salam, salam, paix dans son monde, paix dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Mooy li ñuy ñaan ci àdduna, dem rek kay ngelaaroo naat na féete. mbokk yu bàyyi safo di seetaan waxtu wu nekk chaîne bi di la Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la Message TV rawatina seen jotaayu càmbar bi ngeen di faral di ànd ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha ñu ñu ñuy seetaan ñëpp nag rawatina mbokk internet yi la Message TV moo xam ñi koy faral di topp ci biir réew mi ak ñi nga xam ne dinañu faral di ko topp waxtu wu nekk ci biti réew tey nag ñu dellu si waat ci càmbaru tey bi dañ koy delloo ci waxu Serigne Moustapha Sy bi nga xam ni moom moo waral coow li gis na ni Serigne Moustapha Sy ginnaaw génnam bi mu mujj génn ci gàmmu ci waawan 2024 gàmmu gi bari na coow lool ci wax bi nga xam ni moom la Serigne Moustapha wax ni Ousmane Sonko bu ma ko chantageul moom Sonko du moom moo may chantage wax ni maa ngi koy xaar ci législative yi mu mel ni gis nañ ni ginnaaw bi élection législative yi ñëwee ñu seetlu ñu bari ñoo ngi commencé di def ay vaar di ko jëmale ci Serigne Moustapha lu tax wax ni moo waxoon ni Ousmane Sonko dañu koy gagné ci élection législative yi ma gis ni loolu wax ju nekkul dëgg la te waxi sos la lu tax nag ma indi sax vidéo bi mooy que ni seen nga mbokk yi nañuy def très attention ci jéem a interpréter waxu Serigne Moustapha Sy rawatina nag ko nga xam ni wax na waxam te depuis mu wax bi boobu ba léegi kenn déggu ko mu defaat benn sortie wax kooku dafay mat a tey tuuti seulement fi ñuy daanoo nag ñun rawatina ci suñu réewu Sénégal ci analyse yi nga xam ni daf ñuy daaneel il faut ñu xàmmee ñi nga xam ni ñooy faral di analyser ñaata catégorie lañu ñiy faral di def ay analyse ñépp ñu ci gën a bari bu ñu leen doon wàcce dañu leen di wàcce ci 4 personnes ku njëkk ki mooy kan mooy ki nga xamante ni ay analyse am yépp su ko dee def daf koy teg ci nooneel te bu ñu waxante dëgg en réalité nit ki nga xam ni danga koo noonu bëggoo ko soppoo ko kooku mënoo def ci moom analyse ndax lu tax mënoo def ci moom analyse mooy lan ndax nooneel gi jiitu ci sa xol ci moom ba pare moo tax mënatoo wax loo nga xamante ni lu positif lay doon ci moom te analyse ni ñu ko jàngete mooy soo ko dee def mais da ngay xool li positif mais nga génne ko mais en même temps li négatif nga génne ko mais su fekkee ni sa analyse yow li négatif rek ngay génne kooku sa analyse dafay des muy benn te dafa bari nag ñu mel noonu ñenn ñu féete ci patriotes yi ñenn ñi dañu féete ci xattaa sax ñi fiy tuddee ay chefs religieux ñuy faral di wax ci Serigne Moustapha ñenn ñi féete ci ñuy faral di def ay analyse te nga xam ni aussi Pastef moo leen fi bàyyi. Deuxième personne bi nga xam ni moo bokk ci catégorie ñuy analyser mooy ki nga xamante ni analyse bi muy def da koy def moom noonuwul ki muy def analyse ci moom waaye nag dafa far maanaam dafa far ci ay analyse am kooku mooy ki nga xamante ni nii à tout temps ci ki muy def analyse même su fekkee ni kooku li mu wax tegu na ci teguwaay
da ngay gis ni moom li ko arrangé ci biir analyse bi pour mu mën a rafetal ci fi mu far ci côté boobu noonu rek lay waxee. loolu tamit mën naa ko delloosi ci ñi ñuy tudde ay patriote gën a féete ci Pastef. lu tax ndax ci waxu Serigne Moustapha Sy bi dañu gis ne Serigne Moustapha Sy démb ak bërki démb bi mu doon génn di défendre ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, mais lu taxoon démb ak bërki démb yéen nekku leen woon doon ko vaar, pourtant da ngeen ko doon yëkkati ci kaw di ko tagg di ko TikTok en même temps tamit kenn du wax ci yéen ba jeexal te remercier woo ko. mais lu tax tey nag mu génnaat waxaat aussi ci côté Ousmane Sonko mais ngeen ni da ngeen koy vaar et cetera, kooku duma d'accord ci analyse boobu, ndax damay gis ni dafa farul. da ngeen a wane ni léegi faratul ak seen leader Sonko, loolu tax léegi kon seeni analyse ci moom dara du ci rafet. troisième personne bi ci ñi nga xam ni dañuy faral di def ay analyse mooy ki nga xam ni nag analyse am tegu ko ci nooneel, tegu ko aussi tamit ci far wala farfarloo, mais analyse bi daf koy teg ci xam-xam. te mu mel ni kooku sax mooy ki nga xam ni moom la ñu gën a soxla, ndax kooku mooy ki nga xam ni su defee analyse ci lu man di doon vraiment nit ñi dinañ ci jariñu, ndax dina ko teg ci xam-xam, dina ko teg ci li muy analyser li ci positif mu génne ko, en même temps li ci négatif mu génne ko. loolu nag mën nañ cee jàngit ñu bari ñoo nga xam ni ginnaaw sorti Serigne Moustapha Sy bi def nañ ci ay vidéo. mën nañ cee jël ku demee ni maître Abdou Nar, donte xam nañ ni ci Pastef la féete, mais gis nañ mu def benn analyse bu extraordinaire. gis nañ ko demee ni Maodo Faye, moom li mu ci wax c'est très important, ndax am na ba léegi benn mise en garde, te mooy dafa jàpp ni moom wax bi alerte la. maître Abdou Nar ne Serigne Moustapha nañuy xàmmee suy wax en tant que leader politique ak un acteur politique, maanaam chef religieux en Serigne Moustapha muy wax en tant que guide ci wàllu religieuse, di tenir discours boo nga xam ni ci wàllu religieuse la dellu, ak Serigne Moustapha Sy bi nga xam ni dafay tenir discours boo nga xam ni dafa dellu ci wàllu politique. mu mel ni aussi kooku analyse bi mu ci def mën ngeen ko seetluwaat, c'est très important. bu ñu xoolee tamit ku demee ni Moustapha Diop bi nga xam ni dafa nekk ci Walf TV, même analyse yi mu def yëpp yu pertinente la ci wax bi, ndax teg na ko ci wàllu journalisme, teg na ko aussi tamit ci wàllu xam-xam, ak ñeneen ñu bari ñoo nga xam ni mën nañ leen tudd. te ñooñu bu ñuy analyser doo xam seen position ci biir analyse bi, dañuy analyser en tant que teg ko ci xam-xam, même bu fekkee ni sax mën nga xam seeni position ak lu ñu gëm projet bu Ousmane Sonko. bi ci des mooy nag ki nga xam ni dafay analyser te fekk na aussi moom daf ko teg ci soppu Serigne Moustapha Sy, kooku tamit analyse am à tout le temps daf koy teg ci naka wax bi naka la ko mën a joxe ci anam boo nga xamante ne anam bu rafet la. te loolu sax li tax mu am solo, Alxuraan dafa wax ni su fekkante ni nii danga dégg wax bi danga koy interpréter ci ni mu gën a rafete, waaye bañ koo interpréter ci ni mu gën a ñaawee. ba tey Alxuraan dellu si waat ni ci beneen aaya ni alladina yastami'una alqawla waaye wa fa yattabi'una ahsana, te mooy ñi nga xam ni suñu dee déglu wax bi dañuy xool na mu rafete ñu interpréter ko noonu. Cheikh Al Hadji Malick Sy tudd ni booy dee wax soo ko dégloo, moo xam bu jógee ci kilifa wala ko man di doon, wax ji jëlal li ci kaw nga xool li nga ci mën jariñoo nga jariñoo ko, mais li nga xamante ni ci suuf la nekk te leer na la ñu maîtriser woo ko aussi tamit nga yam foofu. mu mel ni ginnaaw nag loolu bi mu amee, bu ñu dellu si waatee tuuti ci wax bi, Sénégalais yi
yéen lay waxal, askan bi yéen lay waxal, patriotes yi yéen lay waxal, militants yi yéen lay waxal, leaders yi yéen lay waxal. seen diggante ak yàlla est-ce que dégg ngeen benn yoon boo nga xamante ni Serigne Moustapha Sy wax na ci biir vidéo bi ni kii di Ousmane Sonko dañu koy gagné ci élection législative yi? mu mel ni kon loolu noonu amul. li ma ta tey tamit aussi ci wax ji ba tey mooy koo nga xamante ni bi mu waxee wax bi ba tey dafa am lu wolof wax. wolof nee na mag lépp loo nga xamante ni ñor na ko dina ko jugloo, te lu ko jugloo tamit doxloo ko, te lu ko doxloo aussi waxloo ko, te yii yépp benn amu ci kàddu Serigne Moustapha Sy ginnaaw soppeem. moo tax sax gis nañu ci ñeneen ñi ñu ne li taxoon ñu ñàkk yaakaar dëgg-dëgg ci sàmm sa kàddu, ndaxte gis nañ ni Serigne Moustapha su fekkee ni pire même dafa bokk ci biir sàmm sa kàddu, seen ñàkk yaakaar mooy gisuñu benn yoon Serigne Moustapha comme ni mu ko daan defe ci yeneen élection yi, te mooy génn wax. def na ko ci Yewwi Askan Wi, wala capitaine génn wax, wala aussi mu génn def ci meeting, wala aussi mu génn def ci ay jotaay comme ni mu ko doon defe ci yeneen yi ci des. mais yooyu yëpp xëy na ay analyse la rek ku nekk selon sa dégg-dégg ni mu toll. moo am nag lu mat a bàyyi xel tuuti. li mat a bàyyi xel mooy lan? seen nga Serigne Moustapha Sy ma fàttaliwaat ko askanu Sénégal, firi waxam yombul, interpréter waxam yombul. ndax xam nga ko nga xamante ni daf la teel a jàngal ni la na nga def très attention ci wax bi nga xam ni dafa taxawaayu non te fekk wii lan la ci wax, ak wax bi nga xam ni dafa taxawaayu wii te fekk na non lan la ci wax. maanaam wii bi nga xam ni dafa signifier non ak non bi nga xam ni dafa signifier wii. ci arab mooy laa bi firi naam ak naam bi nga xam ni moom moo firi laa. mën nañ koo gën a xam ci Farasdaq bi muy melal Zeydul Abidin ci baatu maa xaala la xattun illa fi tashahudihi law la tashahuda kaana laauhu naam. bu fekkee ne aussi jamono vaar dafa xew, waa mais vaar ki nga koy def ci moom mooy ki nga xamante ni ñépp xam nañ ni dafa wax lu dul dëgg, mais ki nga xam ni dafa wax ni maa ngi xaar diw ci législative yi mais yam foofu, mais soo ko interprété waxam ci ni lii la jublu ci wax bi wala ci lële la jublu ci wax bi, ça veut dire que foofu noonu da ngay tooñ. mën nga nag interpréter selon sa dégg-dégg ni mu ci toll, mais amal honnêteté intellectuelle bu toll ni soo waxee ba pare ni ah lii moo ci sama dégg-dégg, loolu maandu ak li ñuy tuddee wàllu prudent ci wàllu xam-xam foofu lay yem. te mooy yow lii nga rafet njort wax nga ko, mais mën na wuute ak ki wax bi lan la jublu ci wax bi. te nag sénégalais yi aussi, mais pour man wax dëgg yàlla ku xamul kan mooy Serigne Moustapha Sy amul fii ci réewu Sénégal, amul ci àdduna bi. ndax daf di kilifa goo nga xamante ni lépp lu muy wax day génn wax ko publiquement, mais aussi tamit lépp loo nga xamante ni daf koy weddi wala mu di ko dénoncer day génn publiquement aussi tamit, mais mu def ko. li ma ta bàyyi xel tamit mooy ma leen koy waxaat encore une fois, seen nga ñun ñi nga xam ni dañuy faral di nekk ay militants, aussi ñun ñi nga xam ni dañuy faral di am ay gëm-gëm moo xam ci langue bu mu mën di doon, ngeen baal ma nag, mais parfois suñu wax li ñuy yàq dafay ëpp li ñuy defar. mbokk yi waxoon naa leen ko ni leen yéen ñi ñuy tudde patriotes yi ci wàllu Pastef du ngeen ay noon ak yéen waa PUR. waa PUR duñu ay noon ak waa Pastef. Serigne Moustapha Sy Ousmane Sonko matu ko ennemi. Serigne Moustapha Sy tolloowul ak Ousmane Sonko ci degré bu ñuy waxee, tolloowuñu ci wàllu xam-xam,
tolloo wuñu ci wàllu dayoo kooku bu fekkee ni langue politique dem na ba histoire ñëw ñuy tudd Serigne Moustapha di tudd Ousmane Sonko mais nañu xam ni phénomène bu politique moom moo ko andi te ñaar nag bokkul ki nga xam ni dafa gëm Serigne Moustapha Sy en tant que chefam li ci wàllu religieuse mais bokkul ak ki nga xam ni dafay topp Ousmane Sonko en tant que leaderam li ci wàllu politique xam nga lu tax bàyyil xel ni am na ñoo nga xam ni gëmoon nañu bu baax ci wàllu politique tey jii ni ki nga xam ni mooy Abdou Diouf mais léegi boo leen tuddalee Abdou Diouf ñu saaga ko parce que politique la woon am na ko nga xam ni Ablaye Wade la doon noyyee mais tey moo ngi ci beneen parti mais boo ko tuddalee mu saaga ko am na ko nga xam ni président Macky Sall la doon noyyee mais boo ko tuddalee Macky Sall tey mu saaga ko am na ko nga xamante ni mais tey ba ci Ousmane Sonko bii lay noyyee mais des na tuuti ñi ko toppoon ci commencement bi am na ñu ko toppatul mais ñi ko topp tey ëllëg mais mën nañoo dem feneen gëmi leneen mais nag mu wuuteeg ñi nga xam ni ñoom dañu gëm Serigne Moustapha sopp ko moo xam ci wàllu diine la moo xam seen jëriñu ci wàllu xam-xam moo xam aussi ñu koy suivre ci wàllu politique xam nga lu tax ndax Serigne Moustapha dafay des ba kera àdduna di tukki des ci seen xol nekk seen sëriñ en même temps nekk tamit seen guide bi nga xamante ni daf leen di orienté ci seen wàllu àdduna ci seen wàllu alaxira kon nag ñuy def attention tuuti ci jéem a di firi wax boo nga xamante ni maîtriser woo ko wax bi man gisuma ni ay vaar ak ay ñàkk vaar loolu tardé ci la bokk te xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tijani dafa wax bu am solo mu ni léeg-léeg ma am jotaay ak nit mu ni ma diw de nee na def la mere nee na ma ni ndeysaan yëguma ko xam nga nit ki soo koy mere wala ngay yëkkati yenn kàddu yi aussi di ko teg ci moom mais dafay fekk ni moom yëg na ko te man dafa am yoo nga xamante ni c'est tellement que dafa terre à terre te war nañu dépasser yooyu nag en même temps tamit ñuy def très attention tuuti gis naa benn kilifa bu génn fan yi wax ko bari na ñoo nga xam ni li leen tardeel mooy jëm di sóoru wala di jëm di ñimelu koo nga xamante ni du sa moroom du sax moroomu sa sëriñ du moroomu sa sëriñu sëriñ ba ngay génn di jëm di wax ci moom bu fekkee ni kay ci sa wàllu xam-xam li mu la may ci langue politique bi jàngal na la ni la parti bi Serigne Moustapha Sy bokk muy parti pire bokkum ci biir sàmm sa kàddu danga analyser ni loolu erreur la kooku su tegee rek ci politique carrément nit ñi dañ koy nangu waaye ci sa xam-xam ni mu toll nga analyser noonu te boo analyser aussi tamit wutal ko ay raison loolu la xam-xam di jariñ mais su fekkee da nga analyser aussi bëgg koo teg ci li ñuy tudde rek ay farfarloo wala farlaq kooku nag vraiment kenn mënu ko comprendre ci politique bu Sénégal mbokk yi nañu dellu si waat tuuti grandeur Serigne Moustapha Sy lan la contribuer ci adduna bi rawatina ci Afrique mais rawatina ci politique bu Sénégal nañu xalaat ñu xool dayoo Serigne Moustapha Sy koo nga xamante ni est-ce que réew am ko mais moo gën réew ñàkk ko seen nga lii dëgg tey dëgg bu fekkee ni tey yabuñu kilifa diine yi Serigne Moustapha Sy tax bu fekkee ni tey yabuñu askanu Sénégal ci wàllu xam-xam Serigne Moustapha Sy tax bu fekkente ni tey ci wàllu politique laa wax ak par rapport que moom ni mu koy faram-fàccee surtout di ko teg ci teguwaay Serigne Moustapha Sy moom moo tax dafa am nag loo nga xamante ni gag-gag la ci chef religieux gag-gag bi lan la mooy ndaxte dañ leen a lan diaboliser pour gëmloo leen ni leen chef religieux warul wax ci wàllu politique est-ce que xam ngeen ni loolu politiciens yi ñoom ñoo koy def xam nga tax politiciens yi di ko def parce que politiciens yi ñoom seen caay-caay ak seen jubadi mais bëgguñu mais kilifa diine yi di ko xam
moo tax à tout temps li kilifa diine yi war a bàyyi xel dëgg mooy lu tax chef ñi nga xamante ni ay homme politique lan saa bu ñuy xëntewoo pour ñëw def ak ñoom jotaay rek dafa fekk ni am na intérêt bu nekk ci suuf. intérêt boobu nekk ci suuf mooy lan ñaare foo gisee ñi nga xam ne ñoo jiite parti politique yi dem seeti benn kilifa diine ay élection yi moo jublu si yaakaar na ni kilifa diine bi am na mbooloo kon nañu dem jéem a def jotaay ak moom soit moo xam aide buñ ko yut la wala enveloppe bu doon buñ ko yut wala ay kàddu yoo nga xamante ni dinañ fexe ba mu rafet seen diggante ak ñoom pour lan jéem ko convaincre jéem a naan xelam pour ci élection législative yi wala élection présidentielle yi mais kilifa diine googu noonu jël position pour ànd ak yéen kilifa diine yi nax yi ñu leen di nax dañoo war a def ñoom it benn taxaw seetlu loolu nag li tax Serigne Moustapha Sy à tout le temps ma di ko wax muy wéet ci langue politique di wéet ci ay discours am ndax daf di ko nga xam ni amul dara loo nga xam ni ba Serigne Moustapha Sy nekkee Serigne Moustapha Sy ba léegi nekk na di ko xaar ci benn leader politique wala di ko xaar ci benn état wala mu di ko xaar ci keneen koo nga xam ni dangaa yor pouvoir mais loolu ndax yàlla sagal na ko ba pare Serigne Cheikh Ahmed Tijani moo taxaw ni ko Moustapha sagal nga ma yàlla na la yàlla sagal te koo nga xamante ni nag sa waajur gërëm na la mais kooku kuy xaar suturaam xawee ko kuy xaar moo wàcc ci fi ko yàlla teg mais yaakaar naa ni yow di nga dem bàmmeel te lu sagam Serigne Moustapha Sy sagam du musa sàggeeku loolu muy dëgg mbokk yi génn na ci benn vidéo ma def ko ci Serigne Rafaïl Mbacké ma ni man ku bëgg ay discours am laa ndax dama gis ni bari na ay erreur yoo nga xamante ni nii nit ñi taalibe yi dañuy faral di ci ëppal ci yoonu murit te gis naa ni publiquement day gën di ko dénoncer seen nga ki nga xam ni kilifa diine la bokk ci benn tarixa même su fekkee ni am na parti mais bu ñu koy analyser bëgg a wax ni politiciens yi ñëpp ñoo yem mais kooku erreur la politiciens yëpp yamuñu ñuy wax ci politique ñëpp yamuñu ndax am na ñoo nga xam ni ba léegi ñoo ngi des di garder seen dignité di garder seen honneur di garder li nga xamante ni mooy seen kaddu di sàmm seen kaddu ñi nga xamante ni tey ñoo tax politique salté ba fu ñu la tuddalee leader politique bi nga dagg saaga mooy ñi nga xamante ni mais ay poste moo leen fi bàyyi mooy ñi nga xamante ni fal moo leen fi bàyyi mooy ñi nga xamante ni ndomba tànk moo leen fi bàyyi moo tax ñooñu nuñ ko mën a amee ak ñàkk jom buñ ci mën a demee mais da nga leen di gis waxtu wu nekk ñu jóge fii dem fële mais am na ñoo nga xam ni nga leen xamee woon démb ak bërki démb ba léegi ci langue politique bi mais pourtant noonu nga leen xamee kon nag aussi ñu def très attention ki wax waxam te wax bi maîtriser woo ko ba mu jeex même su fekkee ni Sénégalais yëpp buñ doon 1 million de personnes mais ñoom dañoo gëm ni wax bi loolu la signifié ñenn ñi sax ñu naan moo waxoon lii moo waxoon la wala nangam ak nangam bu fekkee ni même xel yi loolu la ñu jàpp tamit mais ki wax bi yàlla na yàlla sàmm ko te bàyyi ko ci suñu kanam mais tontom nag du forox te ku ne xam na ni nag bu dee tontom rek jërul yàkkamti loolu nag benn analyse la rek boo nga xam ni dañ ni woon dinañ ko andi wax ko jéggluwaat leen bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok ñi gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax